bismil ilaahi ma dooraat di kañ. bismil ilaahi ma dooraat di kañ. borom jaam ñi moom rekk a yelloo di kañ. borom jaam ñi moom rekk a yelloo di kañ. nañ kañ buur bi wéetal ko jëf ndigalam. nañ kañ buur bi wéetal ko jëf ndigalam. c'est vrai Cheikh mën naa wax ci moom parce que jàpp naa ni bi mu amee fukki at ak juróom nga nekkoon sama suufu tànk ba ni mu màggee ak sama rakk yi nekk fii ci biir ay mësee ñoom sama kër lañ daan soowee bu ma ñëwee liggéey ba wàcc fekk leen fa di toogandoo lekkandoo añandoo ba guddi mu dem ñibbi. depuis enfance ba léegi bi may def CI ba léegi ñoom ñooy ànd waaw ba léegi yàlla def na daal tàqali ko woon si dara dundu réeru it si dara. muy sama xarit boo xam ne daal macha allah mën naa wax ci moom lu bare bare comme ni mu ko mën a waxee ci man. lii bett ma su boobaa bu dee wax si moom dina am métti lool waaye comme que lu boobu ñàkk la faaw ñu jëm ko def la ndax dafa nekk koo xam ne dafa doon tette si lu bare bare bi may xamante ne moom day mën ma wax ni tel jamono la waaye comme ni nga gars yi waxee sànq ma ngi xam cawel laaj fekk. cours école primaire bu Cambérène laa jëkk a daje ak moom boobu mi ngi soogu jóge Tëngéej boobu miinul dëkk bi bu baax sax boobu moom ak son grand frère Séni Thiaw ñoo àndoon jour boobu laa jëkk a gisante ak Serigne Cheikh. man ak moom suñu ànd du hasard parce que depuis si famille la jusqu'ici nag mu nekk sama kilifa famille nekk sama kilifa njaboot. yàlla def lu ànd ak sëriñ bi ci wàllu liggéey lu jiitu loolu sëriñ bi ak sama papa ñoo doon liggéey. waaw sëñ Cheikh mu mel ne dañoo gisi say xarit yoo xamante ne depuis plus de 40 ans 50 ans yéen a ngi ànd ñu am lu wax si yow sa parcours ak yëpp ñu bëggoon nga confirmer ñu nga wax ñu sëñ Cheikh fan nga jaar si wàllu parcours académique maanaam jaar école yi nga jaar yegg fi nga yegg tey ak aussi nga wax ni David kan mooy sëñ Cheikh ci gàttal. Babacar Sadikh maa ngi sant yàlla di julliwaat ci Maam Baye Laye di ñaan it yàlla bu ma gis sama bopp ci dara. laaj bi nga laaj xaw naa jafe ci man ma tontu ko bu ma la koy résumer mooy assirru sirrun ma daama sirran fa iza kushifa sara char secret fekk mu ngi nëbbu rek doon secret mais bu feeñee rek mën na gaañ te nit ku ne noonu la yàlla bindi am loo war a feeñal am loo war a téye kon man boo ma laajee may kan li ma ubbee woon ci Imam Bachir rek laa lay wax mooy ab jaam laa bokk ci jaamu yàlla yi sëñ Ablaye di sama waajur wu góor sëñ Aïssa di sama maam li maamu di sama maam kii mooy Gaynde Fatma mu tudde ma nag Gaynde Fatma borom naas di xaritam waaye yamu ci ñi mbokk lañu moo Gaynde Fatma Fatma Cubba Kumba Ngoy ak si maam sin ma xëj ñu bokk ca Lat Joor kon ki mooy Gaynde Fatma mooy man léegi nag lan nga bëgg a xam. Gaynde Fatma foo yaroo Cambérène wala Bargny wala Tëngéej. Gaynde Fatma mu ngi ganee àdduna ci Cambérène gii waaye feraw ma fi maa ngi teere ji Tëngéej jàll Sangalkam du lépp lañ fay wax ba noonu 1971 sama baay jël si ma ñëw Cambérène. bu ñu ñëwee Cambérène da nga dugg école française wala école arabe. lu jëkk loolu sama baay bi ma nekkee tout tànk waxtu école français jot dañ ma inscrire jëndal ma yére booba sabako yi xew ak yooyu yëpp
jënd ko ma fanaan mbégte c'est-à-dire fan yooyu ma bég lool parce que dañu war a jàng parce que booba dugg école fête la woon te booba ñi dugg hôtel école ñëpp dañu naan tekki nañu booba njàng am na yar am na parce que ña doon jàngale dañu yar woon am xam-xam mën a jàngale te nag sama kër maam sama tante bi nga xam ne suma rakku yaay la directeur école bi mooy borom këram mu nekk ci kër gi loolu moo tax mu inscrire ma moo tax bi ñu xëyee ci ngoon gi ci guddi gi suba la ñu war a jàng ndawal sama papa ñëw ne man du ma jàng dama jooy ba sama set ñu xëy nit ñi dem ma gàddu sama saak daal di dem ràññ ñu rappel ñëpp kenn rappelu ma day jooy ñu jël si ma loolu nag lañ ma yóbboo ci daara yi. lan moo taxoon sa papa bu woon nga jàng école français. waaw li ma la wax léegi ne secret bu na boori secret loolu kon baatin la bu sëñ Ablaye xamoon moom moo ko xam lu tax def léegi nag looluy sababu nag ñu yóbbu ma ci daara yi may yalwaat diggante njaxaraat kër ñaaylu maflaay sàngal kam may taxaw may def li gars yi di def bàyyi loolu nag ma ñëwee fi ci la ma jëlee nag yóbbu ma ci oustaz boobu nga jox ma jàng foofu dem ci oustaz yaa mu àlli jóge foofu naa di dem Yoff nag moom wax naa ni yombul woon parce que dama doon dajale pour am inscription tàgguma kenn maa jël sama responsabilité ba te boobu diggante fii kenn nekku fi diggante yoo fa Cambérène ay xaj rek a nekkoon ak i garab mais bi ma booba dañuy sikkar ay tuur bi ma saraxee ma daaj batu meew def ko ci condamné léegi nag bi weer wi deewee ma wàññe ko gis ne matul ma dem ci Baye Libaas Diop dem wax ko mu mottalil ma dem inscrire yi léegi saa yu may jàngi damay dox li nga njéen aadam yi nga xam ni mooy président fédération groupement central dafa yoroon R4 bu ma amee sens suba gi dañu may def ci fi muy def bagage plomberie yi ñu ñëw ba Patte d'Oie ñu wàcc ma jël kaaru P8 wàcce Yoff di jàng bu ñu wàccee midi nag aw ma fu ma añi mais bu fekkee dama yor juróomi dërëm damay jënd ñetti dërëm mburu ak ñetti dërëmu gerte caaf dem ca taatu gaal ya ci géej gi bu ma xewloo ba pare nelaw foofu ba jàng jot ma ñëwaat léegi nag suma rak njoon lay suñu bayraan ak bay aada surtout bayraan booba ñoom ñu ngi ci école bi ñoom ñooñu nag ndeysaan di ma wër ne man fan laay añi ñoo may wër ba fekk ma ca gaal taxaw nag di jooy moo tax cofeel gi ma am ci ñoom mënu ma ko wax loola nag ci ñoom la jaare nag ñu indi ma kër Baye Thiaw ma nekk yow 2 ans yoo xamante ni foofu laay lekkee ci Baye Thiaw gis fa lu ne nag ñu téye ma nag téye bu rafet Sadio Laye nga fa Fandooy sama rakk la Baye Thiaw la moom gënoon sonal mais ñoom dañ ma bëggoon ndeysaan Issa Laye pandre bi mu nekkoon macha allah magi pël ya fa nekkoon bu ñaañee ba pare bàyyi kaalu di ñoom foofu lañ may naan foofu lañ may defaree attaaye di ci gën a neex ci anecdote gis nga bu ma ñëwee rek dañ may teg ci kaw lal bi toog ci suuf ñoo gëm gis nga bu ñu xiimee attaaye ji dañuy def kaas bi ba mu fees jox ma léegi nag man du ma ko ndek comprendre ma man naan lépp bu ma naanee lépp joxaat leen kaas bi ñoom dañuy jël seen baaraam di barkeelu après ma soog a xam ne ndek li tax ñuy feesal kaas bi dañu bëgg ma desal après ma daal di desal nag ñoom ñu barkeelu kon kër Baye Thiaw noonu laa fa nekkee yàlla dogal ma def sama examen certificat réussir Ousmane Sy nga xam ne mooy naayibu imam Maxtaar ca jàkk bi ma moom da doon jàngale foofu mu nekkoon sama maître mu ñëw ne ma bala ma lay fóon bala may fóon sa loxo danga may convaincre ci xam-xam fekk convaincre du ma fóon sa loxo waaw daf ma motiver ku baax a boobu daf ma motiver léegi fu ma gisee fóon sama loxo ma xam ne yaakaar ba tasu nag laa jóge nag ak dem Pikine ci Mohamed Sy professeur
yéemoon la ak Moustapha Gueye Ahmed Sànq ñoom mais bu ma daan def majalis nag mooy seeti borom xam-xam jàngal ma Umar Sy daf ci bokkoon moo yoroon baatu xalifa Tiwaawoon ci Pikine nga xam ne bu ñu génnee 10 heures rek damay daw wala ñuy dugg rek ma jël leçon ñëwaat diggante boobu aussi daaw ma am paas damay dox ci tool yi damay jóge école jaar beqantal bi ci diggali dal di ñëw maa ngi fàttaliku bis ma gàddu samay bagages wàcc ba ñëw booba beqantal bi bekkoor dafa am xam nga bu woowee day mel ni ban noonu muy xare pour man dara nekk ndeket ndox nekk ci suuf dama glissé mel ni ku nekk ci neige sama bagage yëpp dal di tas benn góor gu ñuy wax libaas mbay dëkk coxlaan moo ma jël si yëkkati ma ci toolam ñu sang ma fóot suma yére foofu defaraat kaye noonu bi ma ñibbisee ci kër fekk ñu añ ba pare yooyu métit yëpp dafa am solo pour nit ki xam mais foofu nag laa jóge dem defi examen point brevet ba am ko yàlla suturaal ma foofu laa yem ci diplôme li ci des nag sëñ Ablaye la. non li ma jàpp ci moom ci ndaw yàlla dogal nañu loolu la wéyee ba nëgg ni nekk xale bu dal xale bu bëgg diine xale bu bëgg liggéey aussi parce que à bas âge ñu ngi lijjanti moom nan lay doxee ci àddina bi pour mën a taxawal kër donc loolu lu ma ràññee la ci moom te jàpp naa ne ci loolu la dox tey ba nëgg ni tey ñu toog fii di waxtaan ci ay mbiram. jikko moom jikko yu rafet rek ndax sëriñ bi xamul lu ñaaw xamul lu bon xamul lu ñaaw depuis enfance ñooy ànd lépp loo xam ne lu baax la dina li si dugal lépp loo xam ne safaan bi la doo ci déggee ndax doo ko ñeme sax yow am na loo xam ne da nga koy rus sax yow mu dégg si yow donc jikko jooju moom jikko yaaram dëgg moo nekk si moom lépp luy lu baax dina la ko digal lépp luy bon dina la ko tere donc loolu moom jikko yooyu moom xam naa ko si moom lu baax tab la aussi lu mu am moom mook jaamu yàlla yi ñoo koy bokk loolu moom xam naa ci lu leer. li ñu doon wax yonent bi kenn mënul tagg ay jikkoom ba jeexal ka moom rogalaat na ci moom kenn mënul wax si ak mbaaxam ba doo am loo fàtte il faut nga am loo fàtte waaw il faut nga am loo fàtte te ku joxe cër la nag dafa joxe cër boobu yàlla jagale ko daf ko jël teg ko fële jëndee ki ak njullit sëriñ bi bu nu waxee man dama naan jullit la jullit bi bu may wax ak sama gars yi sax des fois ñoo xëy bu may wax ci moom dama jullit bi puisque jikko yooyu la ràngo jikko jullit. xeebul kenn sëñ Cheikh xeebul kenn te ñëpp la déglu ku ko indil xalaat mu wax ak yow ku ko indil loo xamante ni li ngay wax tamit moom xañ na waaw ko wax dina waxtaan ak yow bu jënd si loolu mooy koo xamante ni ku am compréhension si doomu aadama ku am compréhension. mu nekk koo xam ne ku ouvert voilà dañuy waxante de tout et de rien mais mu nekk boo xam ne aussi dañ ko rus am na foo xam ne fu ñu yem ak moom aussi quand on est là ensemble dañuy waxtaan te loolu la bëgg mais kilifa la ak fu ñu mënti nekk dem nañ ko wax ne yow yaay suñu kilifa. nit la koo xamante ni mi ngi xiirtal nit ñi ci jaamu yàlla xiirtal nit ñi si teral doomu aadama. donc mu mel ne sacrifice yooyu nga def yëpp c'était pour nga sàkku xam-xam. waaw xam-xam moo sacrifice ñu ànd parce que yonent bi même bi ñu koy sol sax dañ ko sonal iqra bismi rabbika dafa fekk jibril njatt ka ñetti yoon soo ko libéré coono boobu nag moo nekk ci xam-xam sëñ Ablaye mais sàkku xam-xamam ni mu sonni kenn mënu lu ko wax moo tax ma itam ma def sacrifice boobu moo tax après comme fi ma jaar dem Maroc pour naxoon sama baay ba affaire ba sottiwul ma ñëwaat ma yóbbu dépense ñëw ma ne ma man sa baay génn ma fii te borom xam-xam bu ñëw mun naa wax ak moom lu teewoon boo yóbboo dépense ba ñëw ma tëdd. tëralal mooy majalis ma jàngal la booba xutba bi la ma jëkk tëralal di ma ko jàngal
yi nga bi ma ko jàngalee loolu mbir la. ñu si may tuuti sëñ Cheikh. loolu mbir la wallaay doy na ce que moo tax ma ne la secret la dégg nga loola ba mu ca yeggalee ci laa am nag ouverture ci ay borom xam-xam yu nekk ci réew yoo xam ni sekkoon nag ñoom di leen seeti may jàngal mujj gi ñoom am ci ñoo xamante ni dañuy ñëw fekk si ma leen di fay ñu may jàngal ma dem nag ba mën a jàngal sama bopp bu ma tukkee ay téere rek lay jënd loolu nag sacrifice la te ñëpp la war nag moo tax may sant yàlla di sant sëñ Ablaye ak itam génn ma fii mais maa ngi sant yàlla xaw ma dara nag waaye maa ngi sant yàlla. nee naa sëñ Ablaye def na si yow lu bëri. non amul si ci bi mais am na lu mu def si yow lu bëri ci wàllu xam-xam. loolu kenn mënu ko expliquer parce que xam nga nit soo ko bëggee ñu tuddee fa da nga koy roy ci lépp léegi ñun dañu nekk xale di toppatoo sama papa ci firi ñu dem nag ba la mu doon firi ñu teg ci suñu bët kon liggéey bi day dal di yomb moo tax daf ñu doon tooñ parce que da léeg-léeg samay jàng day toog di seetaan cassette yi gars yi di teg comme bi mu nekk yor et bu may tooñ ma egsi rek mu ne ma laay mais man daal li ma yëm wax sa titre du bari léeg-léeg nga dal di jaayu def nii sa dara def nii sa montre dal di xool man kii daal dama ko waroon fekk foofu rek man que boo ñëwoon ci suuf taw ji la ñuy dugg daf ñu doon encouragé yàlla seetlu na ko nag ñuy dund mbapat rek lañ doon def nag lu sérieux dañuy dem ci moom de loolu kenn xalaatul def leneen te wax te joxu la ndigal waaw kon kooku mooy sëñ Ablaye. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni saadu taxaw mukk ataa yataxarrabu shamaan fa takunu sanatan ka saxari wa yakunu saari kal jumaat wa takunu jumaat kal yowmi wa yakunu yowmi ka saati Muhammad nee na saadu taxaw mukk ndare boo dinañu dem ba am at gàtte ni weer it gàtte ni bisu ajjuma gàtte ni benn bés kon sëñ Cheikh mu mel ne sëñ Ablaye am na influence bi mu am si yow ndax lu taxoon mu dem bay ñëw di seetaan si say jàng ak say sikkar moo ko paparaan di toog di la déglu. waaw parce que loolu ci Baye Thiaw li jëkki mooy 25 décembre biñ ko jëkkee def ci laa waye sama way bu jëkk alam taxaw xanaa jàngu leen yàlla nee na xeet bu ne am na maati way bi nag am bayre may si ci Thiaw ñi def 25 ñu toog maa ngi ragal sama papa mais mu ngi toog donc maay waykatu daayira bi bay njiit ñoom a ngi toog gars yi ñu naa jóg mais bi may way maa ngi lox ndax sama papa ñu nodd rek comme takkusaan ji sama papa Baye Thiaw ne nañ julli ji ba ñëw ñu julli ji ba ñëw mu ni sëñ ana Cheikh Mbacke wayaata lay ma daal koy way ci la nag jële décision ne 25 bi bu déwénee dama bëgg ñu fanaanoo ko yendoo ko ci la ñu créé union des daayira Laayeen bay njiit ñoom ñëpp ci la ñu nekkoon léegi nag influence boobu nag sëñ Ablaye amoon ci man ma tax may si kat taxuloon ma ñeme ko bu koor jotee damay animé fii ci kër gu mag paparaan dañu toog paparaan bi mu toogee ba ci daara ji dama daan si kat waaye ci kanamam muy jël teraanga di ma jox am na benn bis am na ku ñuy wax Ablaye Mool Ablaye Jams lañ ko tuddoon ñu waa Cambérène ñu bari xam nañ ko gaa ñun yàlla na ko yàlla yërëm may way bayraan ni teg ma ni caabi jaa ngi ci bayraan ubbil nu yow la ñu wóolu naaju dem ba du tal footu tey samaam la ñu wóolu nit ñi di teg mu ni ay bu réeree bayraan dal di ree ba daan kon yooyu yëpp ci diggante mag ñun dañu doon toogaana suñuy baay yi di ñu yónni di ñu digal di ñu tere yàlla seede na ko. dégg naa bayraan ku la bëggoon la. non mënuma imaginer cofeelu bayraan ci man
def ma jur ba pare bëgg ma gis nga xam nga bi may way woowu ma ko way ak demam dafa diis ci man maa ngi ko fente Touba bi ma toogee ci sama appartement ci Daaru Xudus bisu màggal may xalaat bayraan fekk maa ngi yor benn livre yonent bi di wax ne ñetti yaa rabbana soo ko waxee rek ñaanal sa soxla man yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana sama xel demul ci kenn ku dul ci bayraan ma ne dollil nu leer ci sayidina habibuna way wow loolu moo ko waral bayraan nag du ma génn réew te tàggu du fanaan ci dëkk bi ma xëy te nuyu ngëneelam ak taxawaayam ni mu baaxee boo koy natt mooy demal rek tàllal ko loxo pour mu ñaanal boo defarul sa toogaay di nga topp pour wax la rek yéene day jël temps pour ñaanal la di dagaan yàlla pour yàlla nangu ñaanal ci yow kon sama digganteeg moom bàyyi la waaye mujj dundam bi ma koy seeti maa nga fekk mu tëdd ma ni saraax fekk fa Ablaye Thiaw mu toog mu ne ko seexalee sa mu ne agsil ma agsil mu tëdd mu ne ma toogal ci siis bi ma ni ko bàyyi dama waay toogal waay ma dal di toog an sa bàyyi ma ni ko ma def wax ma li mu wax ci sëñ Ablaye bi ci des mu dénk ma man dama bëgg nangam loolu secret mu wax ba yeggal sama adduna tukki ndax wax na ma boppam ca la ma ca mën a wax nag doom man sa bàyyi day leen ne dinaa leen ko ba mu fi jógee su ngeen ma dëjul denc ma dara ma lay wan ne ñii seen dimension kawe na su ngeen ma dëjul denc ma dara parce que li daan teer ci loxoom moomu ko da daan teer ci loxo rek muy jàll mu yéene ko ñëpp nag mu dem ba avoué loolu mu sëgg da commencé di sëq parce que toogaay bi dafa yàgg ma ne ko papa ñaanal mu ñaanal ma fàtte sama addi parce que sama xol tooy na bi may génn mu ne Cheikh Mbacke abonné ma Cheikh wuyul sa baay ma ñëwaat mu ne ma doom ñaanal ma ma ne ko bàyyi mu ne ma dama ne ñaanal ma laa wax may ñaan di jooy foofu sama xel dem ci addiye bi ma génne ko ne ko maam papa lii maa ko indi woon mu ne ma defal naa ko sa addiye maam noonu laa génne yëg ni c'est fini Njaga Saar woo ma téléphone sama mag bi baax ji ma sa bàyyi jóge na fi daal di daw dénkaane la mu defoon man yii ci laa bokk moo di nii dafa waxoon ni foofu ñu ko denc tey foofu la joxe woon dig mu wax ne nag nañu jiital suufu maamam ci bàmmeel ñu jël paan maag abo ñu tijji bàyyi lay ci bésu sa dem jiital kon way wa ma ko way bu ngeen fi gëstoo di ngeen xam ni baay bu bëgg a doom la ak doom ju bëgg a baay te la ma wax ca bayraan mooy portale bayraan kon bayraanu ngoo ñii la ma soppi woon si neex na liggéeyal trop xam nga lan moo tax ndax liggéey boo ci nekkee contrôle daf ci war am yoon te yàlla dafa def sama diggante ak moom su ma ko waxee wallahi laa ilaha illa huwa nekk lii di ko wan ay kayit day du mooy du ko xool loo def doy na ma lay wax sëriñ bi entreprise bu ko taxawalee ba nëgë ni si li ma xam ak li ma fekk mosu kenn taxaw fenn kenn taawal kenn loxoom ni ko dimbali ma pour ma def sama projet bi wala boog moom mën a eggale lii. lépp loo seq ak moom ci liggéey lu tardé ci moom tardement bi am kay ci yow lay tardé mais dara doo xamante ne ci côté am la du tardé yàlla def na aussi boo koy rendre compte liggéey bi dafa naan baax na am na habitude yu ñëw ci chantier yi di xool à tout moment di xool liggéey bi ni muy avancé parce que ni koy gisee ni
dafa am vision si liggéey fu mu taxaw dina la wax lii defu la wala lii baax na parce que yàlla may na ko loolu. dañuy participer ay appel d'offre ñun nag nekk lu si ay chantier yoo xamante ni dañuy toog rek gars yi di ko lijjanti di la jox yu mel noonu parce que am na fi si dëkk bi xam na si dara ñëpp benn appel d'offre boo xamante ni waa BAD noo ko financé Banque africaine de développement muy construction salle de classe bi ñu defee appel d'offre bi ba pare déploiement bi bu ñu ko defee ba pare gars yi dañ ko war a yóbbuwaat siège BAD ma nga Tunisie ñun noo ngi Dakar moom entreprise yoo xam ne ñun noonu lañ gën a off foofu mais gars yi bi ñu déployé ñoom fii à Dakar ba pare ñun boolewul lu si billahi boolewul lu si lu toog beneen bis ba seege rek sëñ bi woo ma ñëw mu ne ma ah Ousmane Diop de moo coupé ak man léegi dama laaj ban baat laay jëriñoo pour fan yii daal mu ne ko waxaw mu ne ko waa BAD ñoom nee par force yu ngay liggéey waa BAD si moom ñi nga xam ne fekkewul appel d'offre fekkewul déploiement bu leen yóbbul dossier yi noonu tànn Cambérène ànd jox ni day liggéey ñun mën a def lu ko jox liggéey te bi ñu liggéey ba pare billahi sunu entreprise liggéey moom la jël ne mooy meilleur liggéey il mos a liggéey au Sénégal. parce que liggéey boobu dafa am ay normes yoo xamante ni moom di ci bëgg xam di ci waxtaan ak yow lépp loo ko ci wax ci loo xamante ni norme boo xamante ni day tax liggéey bi baax da koy def lu si hésite ak lu mu coûté coût bi lu mu coûté da ngay def amaana bu doon ñeneen denn ci lii cher na wala lii mais moom dafa naan qualité laa bëgg a liggéey donc qualité bi ñu koy liggéeyal lépp lu mu coûté da ko ciy def. te éradication abri provisoire yi noo ngi rek ay entreprise yoo xamante ni ñoom la état bi tànnoon pour jox leen ko ñooñu ba dëgg ni mosul liggéey kenn ba pare rafetluwul loo xamante ni liggéeyul ko. ay millions macha allah yàlla na ko yàlla gën a jàppale mooy jaar sama loxo di dugg ci ay chantier buy dem bitim réew day jël chèques yi tegal ma man na jël 3 à 4 chèques tegal ma man maay xool lu ma remplir rek ma def chantier selon chantier yi ni muy fonctionner waaw neex na liggéeyal trop ndax en toute sincérité loo ko wax da koy gëm boo ñëwee da ngay teg document yi bëgg ko expliquer bëgg na mën na non ça va j'ai pas besoin ndax dama la yoreel rek la lay laaj ndax dama la yoreel su fekkee ne daa yoreel ma la rek amul problème. Cheikh ñu ñëw ci li wàllu liggéey say xarit say mbokk say jegeñaale ñu ngi xaw ko liggéey pour dee sa ñaqam. waaw Babacar loolu day maa ngi koy digal ñëpp rawatina ahlu bayti ndax wax naa la sànq bàyyi lay da doon liggéey maam Seydi da doon liggéey demal ko saas demal ngaa xam suuf soof sax ba mu koy laaj buur siit liggéey tax bi ñu koy tàggee bàyyam mais booba liggéey ba lay organiser booba mu ngi ci liggéey ba kon ñoom dañ doon liggéey mu taxaw woon nag liggéeykat yi bu xëyee pour wax la dafa fonkoon liggéey Cambérène gi koo fi toog ay 9 heures ki 10 heures mu gis la di nga am soxla ñëpp la daan xirtal ci liggéey nga xool maam Njoon taxawaayam léegi nga ne gees jël bay si caw lan la woon bay si caw am na mbaat am na ay oto yuy def transport am na ay tool bay si caw nga jël bàyyi daal maçon la woon nga jël sëñ Ablaye la mu doonoon ci bàyyum liggéey moom amoon na ay oto fii ci Cambérène Berlé amoon na kazalika tool yu muy bay muy Gosaas ak ngaa xam ak Gosaas ak nu mu tuddati Gosaas ngaa xam Mboro muy liggéey nga jël Maam Ibrahima Seyni Laay moom otoom la yor di tibb suuf di jaay di liggéey nga gis Cheikh Ousseynou commerce sama doon métier Imam Bachir kazalika dégg nga li ma la ci wax kon nag ñun liggéey jommuñu du dëgg liggéey jommuñu yi nga Mamadou Lamine mais da doon liggéey bitik la yoroon ah Guédiawaye maam li baax da doon jàngale Koweït même ba fii sax mu ngi jàngale gis ngeen kat ci institut bi ah kon gis nga ay responsabilité la yoo xam ne ku nekk boo ca tolloo dinañu xam li nga war a def
mais imam Makhtar li muy def lan la mais liggéey la nekk ci service nit ñi ah guddi ak bëccëg jël boppam jox ko yàlla moo tax yàlla téye ko waaye léegi nag kon ñun lu tax ñu jombale suñu bopp liggéey looloo tax nag ma wax sama loxo man di liggéey boo xalaat bu dul sàcc def naa jënd naa pour amal sama bopp di jaay warga di peese di jox gaay jóge naa fi yor ubbi bitik gis nga maîtrisards yi biñ leen joxee seen kii yooyu boulangerie yeeg kii ak magasin yu mag yi mais man dama dem ci ñoom Pikine laay dem jël marchandise ci sama bitik buy jaay diwlin ceeb yii yëpp ka ci seret bi yéeg ci seret bi jaar autoroute ñëw indi bitik baa ngi nekkoon fii kër Baye Ousmane Bëgg ci imam Bachir nekkoon loolu Cambérène bi sedd nañ mu jëg ma ubbiwaat bitik fële ca buntu dëkk ba mu doon restaurant nekku bitik doyatul nag may jaay jàkkaar mooy dem ca bexantal bi ut jàkkaar dem pigi digi jaay nekkoon naa entrepreneur welo stade Amadou Barry esplanade boobule ñaari vélo laa yor ah ñu may génneel xaalis boobu kër a tax yoon pour foog ma jóge fa nag dem di def commerce dem Gambie dem Guinée-Bissau dem Mauritanie après dem Espagne di jënd marchandise di ñëw ci Las Palmas jóge nag daal def immigré dem liggéey ñibbi si nag la ma jotoon a am mu daal di seey ca banque ma dem gisi Mamadou Diop mu may jox liggéey pompier ba Padois maa ko doon bay mu jóge ñu may jox rond-point yi mu jóge ma créé sama entreprise stade Cambérène bi maa ko tabax pro bu Cambérène bi maa ko liggéey seetal lii rek ak leneen fi mu ne boo demee Diourbel ci àll région yi maa ngi fa maa ngi nii maa ngi Kaffrine maa ngi fa am ay chantier Ziguinchor ah maa ngi fa am ay chantier mais li tax du ma fa dem suñu bis baa tax déedéet devoir la déedéet non loolu da lay tëj aussi da lay soriantoo ak nit ñi te nit ñi da ngay jaxasoo ñoom opportunité yi mu ngi ci nit ñi ah koo ci jaxasool rek sa bopp ubbeeku daf lay jox expérience mais boo nekkee xale ah war a jàngu war a toog incarné ak sëriñ da lay tëj day tax doo xam dara ci àdduna te looy bëgg a def rek dañ la koy defal yaa fës baaxul liggéey maa ngi koy dénk ñëpp na ñëpp liggéey waaw ci la lépp nekk parce que li may metti rek maam mooy tis lool ma koy xool ci lenn ci ay xale mooy dañuy xool nga yor sa kër yor sa oto yor sa njaboot kenn déggu la ci dara comme ni may gàmmoo di jàng sarax yooyu fay génne dafa yor kër léegi nag ñenn ji nit ñi ñoom duñu xool foo jaar li teew la ñuy xool lu teew loolu nag mooy musiba bi kon nag maa ngi dénk ñëpp ñu liggéey. C'était un bon footballeur, un bon neuf. di daan foy di jouer mais boole ko aussi ak di jàngi alxuraan waaw boo moom doon na ko def nekkoon na sax ASC Cambérène di jouer jàmbaar et tout ça mais boo moom doon na ko def mais lépp li mu di gënoon jiital mooy diine. yàlla da koy mayoon mu xarañ pour mën a dugal bi Cheikh moom dugal rek la doon def. dans le terrain aussi dans le jeu aussi c'était un leader nekk un attaquant de rupture c'est-à-dire un attaquant de rupture fokk nga techniquement nga baax pour mën a def loolu parce que da ngay décrocher au niveau du milieu terrain une fois nga ñëw au niveau du milieu terrain tu dois te comporter comme un milieu terrain xam nga te loolu daka mënoon day ñëw décrocher au niveau du milieu terrain def li muy war a def au niveau du milieu terrain ñu football sur les côtés à chaque fois mi ngi si à pointe pour marquer le but. du sens nga am sens te xam fi ngay taxaw pour que le ballon buy ñëw yow da lay fekkee à point bi nga xam ni moo gën pour nga dugal bii bi moom loolu la amoon. football nañu fu ne ànd nañu fu ne au niveau du Sénégal di football voilà mais à chaque fois bu ñu demee diine bi lay jiital. bi ñuy sélectionné aussi boobu booy xool Gia ak Jaraaf ak Jal Diop
ñoom mënoon fii au Sénégal ci cadet yi boobu équipe nationale cadette la woon biñ ko sélectionné mu fekk fa ay attaquant yi nga xam ni après sax déggaan nga leen mais musuñu ko musuñu dem en sélection équipe nationale boobu Ibrahima Diarra Pacha moo ñu yore woon comme entraîneur chaque fois même à l'entraînement Cheikh da doon jaaxal nit ñi parce que noonu def mu dugal te wax dëgg yàlla sélection bi aussi duré na fa mais mën a footballam moo ko fa bàyyi te temps boobu Sénégal yaatu na rëy na boo demee ba ñu segg la war la mën a sélectionné en équipe nationale rek parce que am na lu nekk ci yow. waaw Babacar. Cheikh wax nañu ba ne footballeur bu mag nga woon football. waaw loolu moom dama koy tënk nee naa ñun dañu teel a judd moo tax lekk ñu ci xaalis mais ñoom El Hadj Diouf ak ñoom gars yi macha allah ba tey variété ba léegi ñun suñu Eusebio ñoom boy bandi ñoom gars yooyu suñuy gars la ñoo bokk association ba léegi bu dimanche matin yi jotee ma am jot dañuy daal di dem stade macha allah carton nag nekk du fi mais bopp bi macha allah. mais buteur nga woon ba ñu sélectionné la équipe nationale cadette. effectivement boobu juróom-ñaar la ñu sélectionné woon fii man Malick Sène mu Baye Mansour Sène Libas Guèye Papa Diop ñu koy wax gàddam al Demba njiin waar bu waaree ak jëna mais jëna rek moo ci dem France ñun macha allah dañu amoon talent mais aussi dañu amoon kilifa li yàq nag sama football mooy sama papa parce que am la woon li ma doon bëgg def moo tax mu ni moon dem mais fii moom yëngal nañ ko ba mu yëngu ASC Cambérène laaj leen tukki nañu fu ne dem football jàmbaar ko buñ fi teg ñoo ko jël moo tax ma nekkoon meilleur buteur bon loolu moo tax lu xooy moom dañuy wax ne loolu secret la am na jaaro boo xamante ni bu ma ko musaan tag beneen affaire mais ñu jékki-jékki rek parce que jaaro bi mbir la woon ma rek ko ni amul xamoo la xew ñu dal di nu mu tuddati fédération nawetaan bi ñu décrété ne léegi kuñ ko jàppee dañ lay éliminer dañ lay foofu man nag léegi sama jaaro boobu nu ma ko bañ a fubale ma dal di jël takk ko ba pare jël bandaas laxas ci def ci kii garabu xonk boobu ñu xam ni bon sama loxo day metti boobu bi ñu ñëwee ba présenté wu gars yi ne daal wóolu ñu loxo bi noonu lañ ko dindee macha allah bon après boobu commencé bi ñu match ñu baal ma football mais daal yàlla dafa dogal nit ku ne am nga loisir mais man football suma loisir la ñu ko bëgg yàlla seede na ko. say xarit nee nañ ko Ablaye ak Dieng malgré li nga nekkoon ci leader nga woon ci équipe bi. waaye fi li jotee ngeen faat waxtu. après vraiment am benn philosophie benn pédagogie boo doon dawal entre ñoom ak entraîneur bi. comme ci benn Sarr Omar. oui voilà gis nga Sarr Omar dafa amoon rigueur daf la doon yar ci biir football bi gis nga fu ñu mën a ne ñun bu julli jotee ñu julli mais buñ demee ci terrain bi suñu bàyyi gis nga bu nee lii la ñëpp ci yëg am na bis dafa joxe heure pour ñu ko man ma am retard 5 minutes Alsane Kane jóge Dakar daw moom itam am retard 5 minutes ñu ëpp seen doon 4 heures la joxe ñu ñëw 4h05 mu ñëw mu ne noonu ñu naan ñu génn leen ñu taxaw ci tous bi gars yi commencé naa tam ñun ñuy wër terrain mu ne non dama ne ngeen wàcc terrain xoolal ñun ñu wàcc terrain jëm ji entraîné ci loolu xale yi dinañ la ko def pour xale yi gërëm doon yar bu ñu toogee ci suñu biir ñu indi ay anecdote te ñu jàngal loolu moo doon suñu sens moo waral ñu ànd ak moom nag wër Sénégal ki nga xam ne moo doon entraîneur équipe nationale ma waat yi nga bi ñuy football stade de Mbour à Thiès mais bi muy tëb di yuuxu naan Omar Sarr xale yi fu la ñu dëkk boobu tayitu ko ndax football bu rafet parce que Omar Sarr yor na SCIB ak compagnie sucrière ba ci Ngor gii kii
équipe bu Ngor bii xaw ma waaw mais gis nga style am bi mu doon football moom la Barcelone di football moo waraloon ñun ku ñu téye sonal la voilà bon loolu moo doon sama kooku dama bëggoon football daal mais lépp kenn du ko wax xon yi moom xon la tudd mais kenn du ko wax. daara du ma bett ci moom parce que ci loolu la ma si yëngatu du ma bett ci moom parce que ci loolu ma si yëngatu parce que yàlla daga def mu nekk nit koo xam ni dafa xam kan mooy sunu borom te daka teel a xam na kan mooy yàlla xam na aussi kan moo yónni maamam xam na aussi kan mooy maamam donc loolu daf ci teel a jóg di ci dox di ci wax di ko jëfe ba nëga ni tey jii mu toog di defar daara donc loolu c'est pas une surprise pour moi man bettu ma parce que loolu laa xam ci moom te loolu la ma sa doxale jàngale bu ma koy wax ci ñi mu jëkk jàngal si laa bokk Laxdari urdu Seydina Limaam Laay si ñi mu ko jëkk jàngal avant muy ubbi daara si laa bokk ndax boobu ci kër gu mag kër papam boobu mi ci gannaaw ca baraag ba fi bàjjen Adama Séni dëkkoon donc année yooyu guddi leen daan ñëw temps sedd di fa jànge man la ci ñi ma la mën a limal sunu benn xarit Mandione Sow yàlla na ko yàlla yërëm génn na àdduna ak ku ñuy wax Pape Sarr Monti dëkkoon Waareen ak Pëlee Samb mi ñoo fa daan daje di fa jàng guddi boobu ubbeegul daara yi dara xewgul donc daal moom ci mbiru jàng moom jaar naag moom ci loolu. waaw daara bi nag ñuy cosaanoo ci xale yi ay xale yoo xamante ni presque biñ leen di kii ay 12 ans la ñu amoon wala ay 15 ans la ñu amoon ndaxte yàlla dafa dogaloon boo paparaan toogagul woon xalifa Baye Seydi Thiaw moo fi ne woon léegi nag si lañ dem ci armeel yi benn rob biñ demee si rob bi nag comme lañ naan def par jeudi bu nekk dañuy am ay tour ci biir dëkk bi ci la déggee nag musique daal ni nag aalu foofu daal ni waa li may dégg sama dëkku baay bi lan la ndax loolu Cambérène mosu fee am jigéen ñi ñoo daan sàcc rek di ay tour di ko def léegi nag fekkoon na Serigne Cheikh ci rob bi léegi nag moo am idée moom xam ni épreuve de force dafa jeex ci àddina bi parce que nit ki mënoo ko forcer ci dara mu def ko léegi nag mu woo leen ñoom classe Falmar gi woo leen ni leen léegi dama bëgg ñu def Ndeye Diké diine ci la demee ba nag à un niveau vraiment supérieur mu prioriser l'instruction surtout du côté diine alors ubbi daara yi ci évolution bi la gars yi doon wax sànq commencé ki ci góor ñi ba pare ñëw ci jigéen ñi parce que jigéen mooy defar nation góor day liggéey dëgg la mais jigéen mooy yor yar bu jigéen baaxee rek xale yi baax mu def ci ñoom xam-xamu alxuraan ba tey dëkk banque ci jariñ bu baax macha allah ñoo ngi ciy sant yàlla alhamdulilahi rabil alamin. léegi terminé ci daara ji sëñ Cheikh daara bi mel na ne njëkk ba bi ñu koy waaj a taxaw amoon na ay jafe-jafe mais mu dem ba taxaw ba tey ji yàlla def ñu am daara yi law fu ne même à l'extérieur muy enseignement à distance muy jafe daara aussi di nekk centre de formation di nekk aussi un truc social nga xam ne dimbalante ngi ci ba ci defar ay diggante ay sëy ak lu ne mu ngi ci biir daara ji ban idée lan moo la xiirtal ci loolu. li ma ci poussé mooy man li may jàng Mouhamed Sy dafa bëri woon dafa mënoon jàngale am xam-xam dafa bëri woon tiitar dafa amoon charme bon léegi moom tableau bu bii bind day jël droite ah bu bindee ba ci digg jël gauche moom noonu la doon def bon léegi buy jàngale affaire bi day neex ba mu jéegi ma ne ko mais yow li ngay wax yow yàlla moo ko wax wala yow yaa koy nettali mu ne non man damay nettali rek léegi nag ma fan ko nag ci bëgg a jàngale léegi nag bi mu ñëwee fii may commencé nag di jàngale jàng na ba ñëw nekk ci kër gi ku ma toogal rek pour man dama la war a jàng mu jégi Baye Seydi Thiaw mu tabaxal ma école boobu mooy école jàkk yu bi ma ko tabaxalee ne ma dama lay booleeg maam Far ñoom Baye Mbaye Sarr benn andi maam Far may jàngale dëkk yoo fekk école dafay xat
parce que booba kër Adama Thiam bi ci garage ba laa doon jàngale ay heure lañ doon jàngale di toog ci mbedd mi di jàng mu jógi ba si bu mu yëgee loolu tabaxal ma ko Issa Diop ñoom jël école bi nekk kër kiw maam man matériel ba fa nekkoon yëpp ñu indil ñuy jàngale nag di génne asaka weer dee booba sama salaire 15 000 à l'époque te dinañ ci génne asaka mais xam nga barke rek ñuy dem ba dugal ci garage sama nijaay Adama Thion ñuy jàng ay heure booba Maguette Sarr mu bàyyi Mbaye Sarr di rakku sanga Mbaye Ndoye magam maa leen doon jàng groupe bu baari ba mu jëg ma yóbbu leen yëmbal ci imam Saxir ñu am fa seen i lijaas lu dëgg maa Ablaye Kébé dinay wax ni jaar na ci man ah yooya nag ba mu jàll ci école boobu ma ñëw nag oustaz magum kër ñu fusionné nekk directeur ci école ñu boole élèves yëpp ah ci la voyage bi ñëwee bi ma ñëwaatee nag lu tax ma déclenché daara ji paparaan moo ànd sama papa ci daara ma dégg ñuy tëgg mu ne waaw Malick Diop lu xew sama dëkkuwaay ma doon seetlu daal li fi xew day jigéen ñi ñooy def day dikki di fecc mu ne tamit di taxaw leen ci mag ñi jël ay yar fu ñu leen fekk ñu ko ñu topp nañu defal man nag ma ni épreuve de force ci jamono mi amatul ma ni xaaral ma def pexe idée bi foofu la jóg mooy ci laa tànne fukki nit ak juróom-ñett Fall Mari Diop nekk seen président ma wax leen li ma leen ne leen dañuy def nday dikkee diini ku ne na am téeméer jënd fanweer gerte fanweer warga fanweer suukar mu des 50 nga jënd glace mais ku ñëw na indi kay noonu la ñuy jànge ba génn ci te xajañu ci ba dem ca centre ba ba maison fédérale bi dañ ko doon occupé mu jógee nag Mamadou Diop tabaxal moom moo tabax rez-de-chaussée Pape Diop ñëw tabax bi ci des Khalifa Sall ñëw tabaxal bi ci des loolu jar na xam du dëgg loolu nag dafa yóbbu daara ji ci dimension ñoo xam ne baa lañ ko tàmbalee dem ba jeexal ñoo xamante ni ay boroomi métier lañu ci xam-xamu nasaraan ay kilifa lañu dañuy gaare seen oto ñëw jàng di dem wàllu social boobu mu wax yàlla suturaal nañu ñu jàpp yàlla suturaal na aussi ci wàllu azaka ñu organiser ko économiste ba ñëw fii du jibi jaxate kii waaye fàtte tur wi keroog bi mu ñëwee dama leen invité bi may woote fii adduna ko pour samp azaka Ndoy bu banque islamique moo doon kilifa ga ñëw moom it waxtaan na ñee wax Ilibaas Gay laa joxoon wàllu xam-xamu diini keroog récolté nañu 14 millions ak ay matériel mu doon waxfu léegi nag ñu xirtal formé ay nit yoo xam ni dañ leen doon defloo riba bu ñu demee ci marché bi suba bi ñu jox leen 5000 bu ngoonee ñu fay 6000 loolu du riba ñu dindi lépp ñooñu ñu formé leen léegi jox leen xaalis te duñu remboursé lu dul azaka la ñuy génn loola nag moo formé jigéen ñi ñuy liggéey ci biir di jàng ba tey bërki démb la ñu ma indil benn enveloppe présidente bi ne ma dañ doon calculer suñu wax ñu ni ñoo la teral bi seetal loolu léegi nag bokk nag wàllu social wàllu ñu am jafe-jafe ci feebar ci ordonnance ci wàllu sëy loolu yëpp daara ji def ci taxaw moo tax daara ji yaatu na ko yaatu goo xam ne ñun xamuñu lim bi te nag laay bu tari musaan ñëw ambassadeurs yi ñoo doon ministre yi li fi daan ñëw sax duñu ñëw appel pour wax mais nag daara ji mosuñu ko rax ak politique mosuñu ko rax ak politique c'est très important yàlla rek fi ne man mii kenn fayu ma weer Idrissa sama rakk kenn fayu inna ajri ila Allah su ma fay yàllaa ko yor kon nag lii laa la mën a wax ci daara ji ñu ñaan yàlla mu suturaal barkeel jéego yi
di leen wax ni man kontaan na parce que lii c'est la première fois man nangul ko yow média parce que man ñemewuma média télévision at mu jot muy TFM muy Sen TV 2STV dañu may woo ma gàtt waaye lii c'est muudam may naa leen ko te itam taxawaay bi ngeen am ci diine ji moo ma motivé pour que ñu accepte lii kon nag maa ngi ñaan yàlla lépp lu ma ci juum na ma ko nit ñi baal jubluwuma ci yëkkati sama loxo man sama dund du loolu parce que gëm naa ne yàlla pare na te la ma way dama ko fas yéene dund mooy ku jël sa mbir jox ko yàlla buur yàlla méngoo la nga jox ko keneen mu seetaan la mbugal la wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bi bismil ilaahi ma dooraat di kañ. bi bismil ilaahi ma dooraat di kañ. borom jaam ñi moom rekk a yelloo di kañ. borom jaam ñi moom rekk a yelloo di kañ. nañ kañ buur bi wéetal ko jëf ndigalam. nañ kañ